كما برama برama. bi muy dem les informations je les ai suivies sur TFM. Je pense que TFM a fait un excellent dossier sur ça. Ils n'ont pas attendu à ce que sëñ bi terre pour ñu def ci un dossier. J'ai suivi tout le processus maa ngi ko seetaanee TFM à travers le journal mu nekk affaire bu am solo man aussi dama ci am loo xamante ne mën naa ko ci wax parce que il y a 2 ans de cela dama demoon Abuja mooy ñibbi si mu tombé ak gàmmu avion bi ma jël yëpp maa ngi ko bokk ak ay talibé Baye Niass yu doon ñëw Kaolack. J'ai eu la chance de discuter avec certains si ñoom et ils me disaient yéen xamu leen trop Baye Niass donc ça c'était très important. beneen affaire bi ci ëpp solo ci li mu def nii mooy que ni finalement am na yeneen levier yoo xamante ne auxquels les populations font plus confiance que les leviers entre guillemets diplomatiques. Parce que tu sais, on a des ambassadeurs un peu partout. Les ambassadeurs qui sont élus et nommés, qui sont plutôt nommés, etc. par décret ñu fal leen ñu am sax nekk ci ay ambassades mënuñu dox li donc en fait pour dire que li mu def nii lu am solo la te réew dëkk bi mu ko defal dëkk bu am dëkk bu important bu Soudan c'est un pays bi nga xamante ne depuis quelques années mu ngi traversé ay crises yu am solo te instant bii nii loolu soxla nañu apaisement soxla nañu jàmm donc en fait il a joué un rôle important à ramener la paix à ramener la stabilité. Et ça c'est impressionnant des factions yoo xam ni c'est très important c'est très important. beneen affaire bi ci am solo mooy man lu bëri li may xam si moom maa ngi koy xamee ci Fadel Barro parce que Fadel ci famille boobu la bokk parce que maamu Fadel ci famille boobu la bokk papay Fadel également mu xaddam la donc liñ ma ciy wax ci sëriñ bi particulièrement moi c'est quelqu'un de très ouvert et de très intéressé sur ce qui se passe un peu partout baax na effectivement suñu nit ñu baax ñi nekk fii Sénégal di teg ay jéego yu mel ni ça rassure et c'est important c'est pour dire que y a des questions yoo xam ne on ne doit pas les laisser aux seuls politiques donc jàpp naa ni vraiment kontaan naa trop quoi man xam naa dinaa dem Medina Baye siyaar ko quoi. jërëjëf. alors Dioum. waaw am na solo trop. rabbu amnin wa amani lintisarin bil mufadda wa huwa ayni wa ayani